salaamaaleykum mbokk Alkounti TV salaamaaleykum mbokk jullit yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar yéen ñuy seetaan à travers Instagram Facebook YouTube nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar di am mbégte ak contentement jàkkaarloo yéen ci seen télévision Alkounti TV di leen ñaanal atum 2019 bi ñuy dugg yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin bu naree ñaaw yàlla mel ni 2018 macha allah seen mbokk moom fi ñëw indi leen émission bu bees tàq waxtaan ci suñu biir bu ñu waxtaan ci suñu biir dañuy dugg ci biir kër yi waxtaanu ménage dañuy dugg ci mbedd mi génn ci mbedd bi waxtaane li nga xamante ni mooy social waxtaan li nga xamante ni mooy politique léegi dëkk bi macha allah yëngu na ñu indi leen waxtaan ci suñu biir lépp rek ma ciy ànd ak ñoo xam ne mun nañ ma ci indil macha allah ay réponse yoo xamante ni di ngeen ci jariñu ma jariñu ci ak mboolem jullit di leen wax ni ngeen suivre ko rek ngeen bàyyi ci xel incha allah ci janvier 2019 man seen xarit soxna Awa Biaye maa leen indil lu bees tàq nee naa leen ak bu bees jumtukaay yu bees ak liggéey bu mucc ay féetam ci Alkounti TV